pour tënkal la ko ci lu gàtt àdduna benn mag la màgget bu màgget ba kumur xubidaas mais dañ ko maquillage defal ko make-up la defal ko make-up ba nga xam ni soo ko xoolee dangay def ni xale bu ndaw la mais fekk na bu sëlmoo rek nga gis xar kanamam dëgg lan mooy àdduna benn bindkat dafa wax ni yabna aadam innama anta ayyaamun kullama zahaba yawmuk zahaba ba'duk yow doomu aadama ay bés nga yoo xam ne àdduna bi ngay dund ay heure nga fiy am temps nga fiy am waxtu nga fiy am danga fi am benn saa boo xam ne bu jotee dangay dem bàyyi fi lépp loo xam ne fi nga ko fekkoon kon yow sa jëmm ji yow muy dund en tant que nit yow dangaa nekk ci àdduna fekk si àdduna moomu nga ciy dund bi ngay ñëw fi nga ko fekk sooy dem danga ko fiy bàyyi moom ay bés la yow ay bés nga te bés bu romb rek yow sa bos wàññeeku na la leer ni yaa ngi dëgmal ci beneen dund boo xam ne mi ngi ñëw ndax dund yamul rek ci àdduna borom bi subhaanahu wa taala li ñu jàngal mooy tabaaraka allazi bi yadihi l mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir allazi xalaqa al mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amala yàlla dee sax la njëkk a bind soog a bind li nga xam ne moom mooy dund kon ñaari dund moo am te ñaari dund yooyu dee sax dañuy wax est-ce que am na buñ nee dee am na dinañ di Zeynab lan lay wax ni intiqaal moo am tuxu maanaam jëmm ji tuxu dellu ci fi nga xam ni mooy cosaanam muy suuf ruu itamit déplacé wu dellu fi mu nekkoon ndax ruux ma nga jóge ci alamul arwaax muy ci kaw moo tax may wax est-ce que dee am na intiqaal moo am tuxu dee gi booy sukuraat danga koy yëg buñ lay jagat-jagatee di yóbbu yaa ngi koy yëg buñ la suulee ñi la suul buñ doxee 3 pas delloo nañ la sa ruux Munkar ak Nakiir dinañ ñëw audité la laaj la imal janna awit naar kon lan mooy dee puce bi nekk ci sa yaram maanaam jëmmu doomu aadama ak ruux dafa mel ni puce ak portable puce bi soo ko génnee ci portable bi amatul njëriñ mooy jëmm ji moo tax minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra yàlla nee na ci suuf laa leen bindee bu ngeen faatoo dañ leen ciy delloo te ëllëg yomal xiyam ci lañ leen di dekkilee ngeen jug taxaw jàkkaarloo ak man moo tax summa amaatahu fa aqbara moo tax nit bu faatoo li ñuy njëkk a def gaawantu gaawee leen ko moom sax day yàkkamti ku ko gaaw denc ndax xam na ni lu nekk dafa war a dellu palaasam ruux itam dellu ci kaw ruu bi gorewul rek moo dul dem ci kaw ruu bi gorewul nga xam ne bi mu nekkee ci yaram boobu daa fàtte ni bis mi ngi ñëw ñoom ñaar dinañ tàqali ko moom la ñu yéegal yàlla tëjal ko li nga xam ne mooy buntu asamaan ba du mën a yéeg yàlla nañ yàlla muccal ci ruux yooyu bu ko defee nee nañ dafay delsi ci bàmmeel bi fekk fa ki nga xam ne mooy boroomam yàlla buñ bokk ci ñooñu kon àdduna noonu la mel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu àdduna gàtt gi nga xam ne daf ko gàtt waaye surtout ci xeetam xam ngeen jamono bu njëkk ba dañ daan gis ñu daan dund ay at yu baree bari mais yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam amaaru ummati ma bayna 60 ila 70 wa aqalluhum man yatajaawazu zalik nee na sama xeet seen at 60 ans la ñuy am wala 70 ans mu ne lu tuuti ci ñoom ñooy romb am ay 100 ans nga dégg ñu ne kii am na 120 ans très rarement nga koy dégg surtout jamono bii nga xam ne nag ci lañu toll léegi gaaw nga xam ne moom mi ngi nii mu nekk lu doy waar moo tax addunya saa fahmilha taa àdduna bi ay heure nga fiy def kon rikk waaye heure yooyu na nga ko passé ci topp borom bi subhanahu wa taala mu ne nag te soo xoolee loolu dafa éphémère yàggul xoolal jamono bi ngay dund bi ngay nekk xale jékki-jékki bu fekkee xale bu jigéen nga ñu naan njànq si njegamaar bi nga jékki-jékki di dégg jànq bi yàggul dara nga dégg jeeg bi du yàgg nga dégg yaay ji du yàgg nga dégg maam ji étape yooyu dara yàggu ci moo tax borom bi subhanahu wa taala nim ñu ko tegtalee mu ne mi ngi mel ni misaalu nawet jot yàlla taw mu taw ñi ji mu daal di sax verte ngay xool ni mu vertee du yàgg dara rek mu commencé daal di jaune du yàgg dara rek ñu daal di koy góob mu dem ba nga xam ni la nga jiwoon muy ay bant yu tooy dañoo dem ba wow bañ mun koo def li nga xam ne moom mooy matt
mu ne étape boobu ni mu gaawee xool leen nawet bi du 3 mois lay am bu guddee ba gudd des fois 4 mois te ñun Dakar sax bëriwul lu muy egg ay 4 mois xanaa ci yeneen région yi ñu ne ana nawet bi ñëw na dem na yàlla nee na àdduna noonu la mel aka gaaw ta gàtt wa ma xayaatu dunya illa mataaul gurur nee na pour nga xam yow nit sa présence ci àdduna pour nga xam nan nga war a jàppee àdduna mooy àdduna lum la jox doo ko saxoo te yàgg-yàgg dangay saxe àdduna dund la boo xam ne aka mën a naxe aka mën a njuuyee dañuy wax ni àdduna njuuy la sant njuuy mooy lim lay gëmloo nekkul lim lay dig du la ko jox dund la boo xam ni daf lay wor dund la boo xam ni daf lay nax léeg-léeg mu gëmloo la nga gis koo xam ne dafay wax ne su ma demee ba tol nangam bu ma demee ba am nangam at laay muuru kii ne man su ma demee ba am at yi laay def nangam loolu mu lay gëmloo est-ce que di nga fa yegg wala déet bindkat ba nee na bëri na ay jeunes yu yaakaar seen gudd fan fekk ràbb nañ seen càngaay ba teg ko ci marché bi dund bi nga xam ne moom mooy ñëw te sax moo gën dund bii ñuy dund téeméeri junni yoon yàlla mu ne afalaa taaqiluun mu ne allaaxira kaay ma wax la mu ne allaaxira moo gën fuuf ndax àdduna dafay jeex te allaaxira du jeex laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam saa yoo xëyee war nga bàyyi xel sa digganteeg sa boroom ci sant ko wax alhamdulillah ci làmmiñ mu sax ci xol waaye cër yi di ko jëfee nga di ko jëflante ak nit ñi alhamdulillah baat la boo xam ni làmmiñ a koy tudd ci xol lay commencé waaye dañ koy jëfe alhamdulillah ki am mooy dimbali ki amul alhamdulillah ki man mooy jàppale ki manul alhamdulillah ki nga xam ni yàlla am na lu mu ko dénk as tuut mooy mu bokk ko ak ñi nga xam ne ñoom la ko war a bokkal waaye alhamdulillah jullit mooy mu xam naka lay toogee ci penc mii di àdduna jëf li nga xam ni moom la ko boroomam sant daw li nga xam ni moom la ko tere kon alhamdulillah ñu ngi delloo yàlla njukkal mu defal ñu ay taraanga yoo xam ne buñ ko doon lim duñ ko mën a jeexal ndax wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuha buñ doon lim xéewal yi nga xam ni defal nañu ko duñ ko mën a jeexal ñu toog fii ñépp ku ñimee toog rek di wàññi ne ba ma juddoo ba tey lii ak lii la ma yàlla defal yàlla nee na jaru ko sax ndax xamuloo naka la toll yow li la war sama digganteeg yow mooy jaamu sellal jaamu gi te nag di ma delloo njukkal ma di la dolli ndax la in shakartum la azidannakum yàlla nee na boo ma santee ma dolli la yokkal la say point ëllëg yowmal xiyaam gaaw a diisal sa balance buñ koy peese waaye itam nga am yokkuteg àdduna kon alhamdulilah itam buñ ko di fàtte moo tax ki nga xam ni kenn du moom sallallahu alayhi wa sallam jàngale bu rëy boobu ne nit ki saa yoo xëyee li war a njëkk a génn sa gémmiñ boo yeewoo mooy alhamdulilah yàlla jërëjëf وإنا نحمدك ونستعينك ونستهديك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجر اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحمد نرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك الجد بالكفار ملحق اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله اللهم لك الحمد كالذي نقول وخيرا مما نقول ولك الحمد كالذي تقول لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا اللهم لك الحمد بما هديتنا ورزقتنا وخلقتنا وفرجت عنا لك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث أو خاصة أو عامة أو سر أو علانية لك الحمد بالإيمان ولك الحمد بالإسلام
ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد بالمال والأهل والمعافاة. بسطت رزقنا وكبت عدونا، وأدحرت أملنا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا. فلك الحمد كثيرا كما تنعم كثيرا، ولك الشكر كثيرا كما تجزل كثيرا، ولك الشكر على كل حال. لك الحمد بجميع المحامد، لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. لا إله إلا الله المتوحد في الجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا، المتفرد بتصريف الأمور على التفصيل والإجمال تقديما وتكبيرا، المتعالي بعلمته ومجده الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين